شكر ربنا الكريم سنك زور لا يريم ابنك نال ما يروم من الذي لم يدركين رمت بذا من حبك ردا يديم قربك من رب ذات الحبك مود الهدى والنسك بالله كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن إذا مزاركم وأن يجيب من سكين يا عمر المالكين يا أم جار الهالكين إنه كلاب هالكين إن العليم مسكين يا عمر المالكين يا أم جار الهالكين إنه كلاب هالكين إن العليم مسكين بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك النافذلال بما يقلد الخلال لغير ممسكين هديتي خذي بلا kon nag danaa leen digal bis bi ngeen dugal ko ci liggéeyu maam Jaara bu leen neexee ngeen tuddee ko bëccëgub njukkal maam Jaara Buso bëccëgu njukkal soxna Jaara Buso waa daara Munawwirus Sudóor Poroxaan ñoo baaxoo daal siyaare ji sëriñ Bas Poroxaan mu digal leen ziar bi ñu soppi ab turam def ko bëccëgu delloo njukkal soxna Jaara Buso daara ji nga xam ni seen lépp Poroxaan la ñuy tàggat ndaw ñi ci alxuraan ak xasida di leen tarbiya ak tarxiya liggéeyal si soxna Jaara jaar ko nag ci jàmbaat ji di sëriñ Basiru Mbakke Poroxaan bëccëgu njukkal gi di ñaari fan gannaaw tabaski ñu fas yéene dem si sëriñ Basiru Mbakke kilifa ak daara ji ngir jébbal ko xaddiye gi ñu baaxoo joxe si ziar bi muy amee ci Poroxaan ñu di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi mboolem membre daara Munawwirus Sudóor muy mboolem section yépp yi ci réew mi ak bitim réew ndax daara ji yaatu na loolu fépp la nekk kon ñu ngi ciy woo ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen 7e édition ziaru daara Munawwirus Sudóor altine 9 juin 2025 nan ko bokk waajal